simila gaay dañoo bëgg a yàq Ousmane Sonko de Le Soleil yéene kaay ne en tout cas lalli malaanu kiiraange ma day immunité parlementaire ba bu Ousmane Sonko waaw jàpp leen ne mbir ma day gaay door na procédure ba kay enclenché nañ ko laa la wax te nag gis nga bu ca bureau assemblée nationale boobee bindee gën a ndaw gën a gàtt juróom-ñetti fan lay am allahu akbar enquête yéene kaay ne jàmmaarloo yoo xam ni kon déemu ñoo am ca diggante takk der ya day ak ñooñu Ousmane Sonko yo mbedd ma tàng na lool dama ne la mbir ma tàng na lool yàqu-yàqu yi tamit bari nañu lool dama ne la police ca boppam moo bëggoon a tasaare kon njabootu Ousmane Sonko ga ñëwoon si kër góor gi waaw lu njëkk police yi njàg de dama ne la ñoo déclenché guérilla ba laa la wax urbaine ba waaw yéene kaay gi ne procureur day jàppaleen ne nag dana wax waaw tribune yéene kaay day la mu wax mooy dama ne la bisu démb ba mitti na tàng na lool ci diggante ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak Ousmane Sonko ak takk der ya waaye nag jàppaleen na ñu ànd ak Ousmane Sonko day démb nag ñoom moom mbedd mi diggante Ndakaaru Njaay jël Joob ak Paris Sonko nge waaw dama ne la ñi nga xam ne maanaam ñoom ñoo ànd ak Ousmane Sonko day ay militant ak ay soppem de ay sympathisant waaw quartier général kër la ñu def démb ca kër si te kër góor gi de fitna gu mité daa la wax ay jàmmaaroo yu tar moo taxit am na ñenn ñoo xam ne am nañu ay gaañu de ak ñoo xam ni kon teg nañ leen loxo allahu akbar la ilaha illallah dama ne la am na ci ay oto yoo xam ni kon dañu koo daal ay kër ak ay magasin yoo xam ni kon dañu koo caxat-caxatee laa la wax demal kon ca Mermoz Sacré-Cœur gële Auchan ba gars yi taal nañ ko de caxat-caxatee nañ ko de siège Prodac bu lay dañu koo attaqué laa la wax këru Mahmoud Salega dañu koo attaqué caxat-caxatee ko Assane Diouf waaw moom day daa demoon jàppale Ousmane Sonko jëlee na ca ay gaañu grand bi di jàmbaar ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak Khalifa Sall day naxarlu nañu lii dal Ousmane Sonko laa la wax parce que waa taxawu Sénégal waaw nee nañ nguuru Macky Sall gi lée tàmm na lii mu def tàmm na ko laa la wax jëfandikoo wàllum justice bi ngir liquider ay adversaire politique loolee moo dul yoon te ñoom nag wàllum instrumentalisation justice bi la jàpp justice bi Macky Sall ak waa këram di leen ruux comme niñ ko defee woon ci dossier Khalifa Sall ak dossier Karim Wade waaw loolee bi yoon du fi amee ci dossier Ousmane Sonko mi laa la wax Dakar Times ne Ousmane Sonko de woote na ca mbedd ma de ay ñooñu wuyu nañ ko de ma ngay résister libération yi nekkaa ne waa Pastef waaw defante ci boppam kon résister xeex la ñu taxawee de maa la ko wax parce que xoolal ma magasin wu Auchan ba nekk ca Sacré-Cœur gële ak kërug Mamour Diallo ca Louga dañ leen a taal am na ci ay oto yoo xam ne tam dañ leen a taal kër Mahmoud Salega nga ne le ak siège u Prodac ak ay bus su Dakar dim dikk waaw dañ leen a caxat-caxatee kon vandaliser leen ambassade du Sénégal ba nekk ca Paris gële dañu koo toogaanu démb de dama ne la ay manifestation am na démb ca diwaanu Ziguinchor di Casamance waaw kay gars yi dugg nañ ca nag réew mi quotidien ne waaye Sonko lii ñu koy tuumal ni lé est-ce que mën na cee rëcc en tout cas waa FRAPP Guy Marius Sagna waa Y'en a marre taxaw Sénégal waaw ñoom ñoo ñëpp ña ngay jàppale Ousmane Sonko laa la wax 24 heures yéene kaa ne ay ñooñu Ousmane Sonko day lépp la ñu yàq démb laa la wax jàkkaarloog takk der yo yéene kaa gi ne waaye yow li ñuy laajte daa bariwul sax lu ndaw la ñuy laajte mooy génne ay preuve ne Ousmane Sonko mi lé yegg na ci kaw Adji Sarr waaw kay ne da koo final wala wañ loxoom ne ko neex na xari wala menacé ko tiital ko wala bettu ko waaw kay lii la article 320 du code pénal sénégalais wax lii la ñuy laajte termine yéene kaay ne man kay maa leen di wax kat mooy Adji Sarr mi lée xale bi ginnaaw raay la dëkkoon ba muy juddu ndeyam ak baayam sëyuñu astafurlaay kay Adji Sarr après la dem ca diwaan ak Fatick la dellu soit encore fii ci ginnaaw raay tantam ji ci la ko mujjee dàq génnee ko kër ga la tax nag ba Adji Sarr moomee di tuumal Ousmane Sonko tantam dàq ko dëkkandoo yi nee nañu xale bi da ko doon joxe rek taxawaalukat la sër bu ëf la yor da koy joxe lees ko yéene kaa ne coowal Adji Sarr ak Ousmane Sonko moomee waaw jàpp leen ne enquête ba bouclé nañu ko de dossier ba tey lañ ko jébal kon procureur jàppaguñ kenn yóbbooguñu kenn tamit déferment assemblée bi naguñ ko waaye xam naa dootul tardé évidence yéene kaay ne ay waaye Adji Sarr yaa siiw gu bon tristement célèbre ay Adji Sarr mbundu yaa siiw gu bon critique yéene kaay ne en tout cas wàllum kaaraange yow askan wi sécurité publique day yëglu ga am na ca de alerte am na ca de maa la ko wax Le Quotidien yéene kaay ne fitna gi tasaaroo démb day mbete corona gi virus doomu jàngoro violence bi tasaaroo ci Ndakaaru Njaay jël jo waaw ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak Ousmane Sonko day bu ñu sukkandikoo ci Les Échos lem nañu Sacré-Cœur ak lépp loo xam ne kon français yoo ko moom ñoo tey ñëw ñeen fukk ak benn ci ay Pastefien lañ teg loxo laa la wax policiers itam am nañ ay blessé de waaw ay pono yoo xam ne dañ leen a taal fépp laa la wax ay oto yu bëree bëri yoo xam ne dañ leen a caxat-caxatee ak taal leen Auchan Sacré-Cœur rond-point Liberté 6 Kies ko Orange Money yëpp ko ne dañ leen a caxat-caxatee yàqate leen laa la wax ñoo tey Vox Populi ne Sonko lay day waate nañu réew mi démb laa la wax maa la ko wax de chaos ak violence taxaw ne de seenu njiit li kenn du ko laal laa la wax diggante cité kër góor gi Sacré-Cœur VDN waaye na fa gonay def démb doy na waar am na benn policier boo xam ne moom birig lañ ko dóor ci bopp mu wàcc kër Mamour Diallo ca Louga gële dañu koo taal maamam nga xam ne ëppal na téeméeri at maara day taali tuutee des bakkan ba rota waa Ziguinchor dugg nañ ca biir pecc ma nag politique yeeg acteur société civile yi day li ñuy di ci dossier Ousmane Sonko bi de mooy nguur gi ruux justice bi rek instrumentalisation de la justice laaste
ñi ànd ak Ousmane Sonko kay démb foo sànni mbaatu mu tak safara si kay fépp lañ ko def l'été mooy yéene kaay ne dëgg la Ndakaaru njaay jël joob kay xale yi dañ koo wàccee démb laa la wax convocation Ousmane Sonko ca gendarmerie section de recherche waaw ay avocat am day bind nañu commandant Mbengue de xamal ko carrément ne ko monsieur le commandant wàllum loi rek kii député la yéene kaay gi ne gis nga lii ñuy wax naan ko violé nañ la rey criminaliser ko waaw jàpp leen ni kon góor ñëpp seen bakkan nañ ci xottu gerte laa la wax dëgg la Thierno Bocoum ci tribune yéene kaay ne nguur gi daal daa bëgg a profité ci ab occasion ngir lijjanti ay compte politique am Direct News de Ousmane Sonko day waaw waroon naa xam ne waa nguur gi duñu ko may dara te politique nag mbirum débat la débat waxtoontu waaw waaye tey ji lée mën naa nekk ay mbirum masseuse ay sëy bu tas ay mbirum sëy ak ndoxum góor justice bi ci boppam nag moo war a wane am kilifeef yéeni kaay Pape Diogaye Faye bi ne Ousmane Sonko day ci ay tànk Abdoulaye Wade la ne de le Pape di soppi parce que Sonko démb moom mbedd mi lée le maître de la rue tribune yéene kaay ne waaye Macky Sall mi lée moom fan la jëm ak adversaire politique am yi lée muy liquidé Macky Sall fan la jëm parce que nag ginnaaw ba muy yàqee kon kii di Khalifa Sall ak Karim Wade waaw jublu ci Ousmane Sonko mi lée tey ji bu dee nag ñaari kaay di Khalifa Sall Karim Wade waaw seeni ñooñ dañ ne woon yaacaaral bañ yóbbu leen seeraas rey leen fees leen waaw Ousmane Sonko day taxaweewuñ noonu de xeex bu miti ngay gis ci kanam laa la wax Khadim Dieng ci enquête yéene kaay waaw nee na Ousmane Sonko day buñ ko tëjee réew mi kenn dootu ko gouverner laa la wax réew mi ca yàlla libération yéene kaay ne waaye immeuble construction ba daanu woon ca xodd ba waaw autorisation de construire ba day kenn gisu ko entrepreneur ba yorul woon benn kayit njiital 3MD énergie déglu nañ ko mu dem ñibbiwaat ndànk te juróomi doomu aadama ñoo ca dee ba léegi ni lée coupable amu ci te xoolal ni affaire yi garaawee li xew démb tam garaaw na waaye li xew démb ak waa kër Ousmane Sonko yi ak lu mu garaaw ñoom it buñ fàtte ne ci pétrole bi lañ bokk de parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo pare